Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu bu baax leen dalal ci exposition bi nga xam ne mooy exposition ñu ngi tuddee ko la vie et l'œuvre de Serigne Béthio muy mel ni exposition bi moom mooy deuxième édition bi ñuy def nga xam ne dañ koy def ngir leeral li nga xam ne moom mooy dunduk Serigne Béthio waaye li nga xam ne mooy jëf ji nga xam ne lenn la ci jëf ji nga xam ne Serigne Béthio jëf na ko ci li nga xam ne moom mooy yoonu murit exposition bi nag njeexital bi moom mooy ñu fexe ba ki nga xam ne mooy Serigne Béthio gaa yi xam ci moom astu ndeem mënuñoo xam lépp sax waaye ñi nga xam ne xamuñ ci moom wala dañu am benn lecture négative ci moom ñu fexe ba ñu am lecture positive ci Cheikh maanaam exposé bi nag ñett pàcc la pàcc bi nga xam ne moo ci jiitu mooy pàcc bi nga xam ne moom mooy dañ ciy dressé le portrait de Serigne Saliou et de Cheikh Béthio ngir nit ñi xam exactement kan mooy Serigne Saliou ak Cheikh bi mais aussi li nga xam ne moom mooy seen rapport ndax boo xoolee day mel ni Serigne Saliou doom la ci doomu Serigne Touba yi waaye dañuy wax ne Serigne Saliou day wax ne Serigne Touba day wax ne aw ma doom waaye Serigne Saliou sama dooma te gis nañ ne ginnaaw Serigne Touba ba mu mujjee seexal en 1912 Serigne Saliou mooy ki nga xam ne moom moo seexalaat ki nga xam ne mooy Serigne Béthio te moom mooy Cheikh bi nga xam ne moom moo mujj ci yoonu murit léegi nag li nga xam ne moom la ñuy jiite dama def mooy fexe wax li nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy Serigne Saliou ginnaaw loolu tamit dressé nañ ki nga xam ne mooy portrait Serigne Béthio ci ñaari fànn bi nga xam ne moo ci jiitu mooy Serigne Béthio ci ki nga xam ne mooy ak nit koo xam ne dafa ñëw juddu dem jàng école nasaraan am ay diplôme léegi ci administration ba nga xam ne en 1996 dem na retraite deuxième volet mooy ki nga xam ne moom mooy Serigne Béthio nga xam ne dañ koo xam en tant que Serigne guide spirituel nga xam ne troisième étape bi mooy daje bi nga xam ne daje na ko ak Serigne Saliou le mercredi 17 avril 1946 foofee nga xam ne fa la taset nga xam ne ci lay fi tàmbalee may yi nga xam ne moom la ko may seen ànd ba nga xam ne Serigne Saliou jóge na fi en fin 2007 ak bi nga xam ne tamit Serigne Cheikh bi jóge na fi en 2019 ñoom ñaar mos ñoo tàqale ko ginnaaw loolu tamit deuxième volet bi mooy li nga xam ne mooy Serigne Béthio ak may yi nga xam ne Serigne may na ko ak liggéey bi nga xam ne liggéey bi Serigne bi def na ko bokk na sa li nga xam ne moom mooy Xelkom nga xam ne c'est en 1999 la sa njëkk a tàbbi Tanzil di ko ànd ak Serigne Saliou di ko def ba nga xam ne Serigne Saliou làqu na en 2007 ginnaaw bi nga xam ne tamit Serigne Saliou làqu na tamit taxul mu yem foofu noonu daa wéyre liggéey bi ànd ko ki nga xam ne moom mooy xalifaam ñu koy wax Serigne Cheikh Mbacké ñuy ànd liggéey bi ba nga xam ne Cheikh bi jóge na fi en 2019 ginnaaw loolee tamit ki nga xam ne moom mooy xalifaam di doom di Serigne Saliou Thioune ndigal ànd na ak Serigne Cheikh liggéey bi nii ba nga xam ne xel ko boobu chaque année dina ko ànd ak moom ginnaaw loolu tamit mun nañoo gis li nga xam ne moom mooy Juba Janatu Moxa nga xam ne ci ak tàmbali Serigne Saliou da ko ne woon na ko yeesal liggéeyaat ko waaye Serigne bi yeesal ko dem ba ca biir gis ne liggéey bii de yell na en tant que taalibe boo xam ne yeewu na mu gën a rafet li nga xam ne moom la def ci la ko daanelee yeesalaat ko modèle architectural bi mu ngi ko jëlee ci li nga xam ne moom mooy jumaawu Jurbel Serigne bi di ko wax ne ko ngir nga warmaal li nga xam ne moom mooy jumaawu Jurbel da ngay jël côté bu nekk nga wàññi fa li nga xam ne moom mooy 1 mètre kon boo xoolee li nga xam ne moom mooy jumaa Janatu Moxa bi moom modèle architectural bi nga xam ne moom mooy Jurbel lañ ko def ginnaaw loolu tamit def nañ li nga xam ne moom mooy may yi nga xam ne Serigne Saliou da koo may ginnaaw seen an boobu noonu nga xam ne en 1983 Serigne Saliou da koo def li nga xam ne mooy ak Serigne mais képp koo xam ne da ngay wéy leen ndigal wala bëgg lu ma neex bul sàllaloot li nga xam ne moom mooy turam bi maanaam bu ko woowee Béthio Thioune day ko woowee Serigne Béthio Thioune bu ñu demee ba ci kanam nag ci la ko def li nga xam ne moom mooy Cheikh Serigne Béthio tamit moo dégg li nga xam ne mooy ak Cheikh na xam ne leer ci boppam daa dellu ci Serigne Saliou ne ko Mbacké lan mooy ak Cheikh mu ne ko Serigne Saliou ne ko nekk li di ak Cheikh nag du loo mën a xam waaye ci ak leeral ne ko yow jàppal ci ma diggante ak yow ni ñaari ndabi ndox nga jël li nga xam ne mooy ak wattu ndaa di tànk ci li di sotti ci lii mënoo cee xam lu tepp yi nga xam ne dafay ros ci diggante bi ndax li ma def ci yow ku dul yàlla saa borom xam ko di nga dinañ la gëntale waaye loolee lépp lu muy bari tepp yooyu rek lay yem génn ko ginnaaw loolee nag am na ay may yoo xam ne Serigne da koy may mu naan ko par exemple ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana ku jébalu ci yow am ngërëm dafa naa la kun fa yakkoon def naa la maxrajam koo tinul yàlla jégal ko et cetera muy ay may yoo xam ne bari na lool macha allah jeexul may yoo xam ne jafe na nga gis ko ci keneen waaye nag ci tableau yi nga xam ne mu lay exposé dañoo see jël lenn rek def ko ci waaye nag li nga xam ne mooy suñ kanam buñ fa yeggee tamit yeneen may dañ ko jël def ko ci yeneen tableau ngir yëf yi gën a yemb waaw ginnaaw loolee tamit sëriñ bi tamit ba nga xamee ne def na ko li ñuy ak ceex da ko ne
demal ci li nga xam ne moom mooy njabootu Serigne Touba gi moo xam ay kilifa yoo xam ne ay doomam lañ moo xam ne ñoo xam ne ay sëtam lañ dem si ñoom ngir sàkk fa ak ñaan bokk na si ki nga xam ne moo doonoon xalif ba di sëñ Abdou Lahad demoon na fa ngir mu ñaana ko sëñ Abdou Khadre nga xam ne moo jamonte ak moom tamit ñaanal na ko sëñ Mbacke Madina ñaanaloon na ko sëñ Moutala Soxna May ñoo ñëpp jëloon na si ñoom nga xam ne ñaanal na ko sàkk seen ngërëm kon day mel ni ñooñee li nga xam ne mooy ak ceex ak loolee nga xam ne Serigne Sall da koo defoon si Serigne Béthio ne ko benn cëru yàlla moo wàcc sama wanag ba ma gëstoo gisuma doom bokk taalibe yow laa gis yow laa ko jox cër boobu day mel ni ñi nga xam ne ñoo jamono Serigne bi yëpp Serigne Cheikh bi yëpp ak jamono ak Serigne Sall xam nañ ko nangul nañ ko te it Serigne Cheikh bi fexe na ba laq li nga xam ne mooy seen ngërëm